waaw sëriñ bi sant na baax ci taxawaay bi ak yitte ji. بسم الله الرحمن الرحيم حمدنا إله العرش ذي الجود والبسط تجلي خير الخلق سنتات بروم طوبا تيت جاجفال نك مام ja gëm Bamba gëm gu wér ba am ngërëmal yàlla ak yonen bak borom Tuuba ku farlu ci liggéeyal xadim nag ci alquraan turam waa di sëñ Maamur ja moo xam borom Tuuba ku soppoon itam Seex Bamba nekkoon di ab murit bu daa xëy ci lislaam ak ci toolub borom Tuuba sëtam yaa ngi ñoo booloo fi tey bind ab kaamil te jébbal ko muy haddiyam ngir borom Tuuba mu mel nag ni moom moo bind kaamil bi dal di jox sëriñ Bamba sangam booba moo gindi waa Tuuba sëriñ Muntaxa teew nañ fi yow Mbàkke ngir jébbal la suñu haddiyey maam ji nangul jox borom Tuuba ñu ñaan nag nga wér yàggit fi Mbàkke fi sun kanam banaal yi nga naal nag yépp mat barki sëñ Tuuba di sakku fi yow ñaan Mbàkke ñaanal ñu ñaan gu rëy ñu mucc ci làmmiñ faw am xas ci sëñ Tuuba te am fan wu gudd ak wér ak yi junni yooyu du jeex bi xaadimi ak seexam ya ñoo gëm borom Tuuba ma julli ci xayrin naasi sëlmal ci moom itam li feek mur itam yaa ngi di babbeeku jëm Tuuba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ak sëriñ Abi bu jàpp taxawaay bi ak yitte ji ak sëriñ bi di wax ne sant na bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji sëriñ Abi bu leeral na ko ne ak sëriñ Ama Mbakke ñu ma àndal ñoo nekk nii tuuti ñu joxe loxo rek ñu def koy ñaan waaw sëriñ bi sant na baax ci taxawaay bi ak yitte ji. dinaa leen kaamil boo xam ne sëriñ Mamadou Ndiaye ñoo ko bind